man mii di wax ak yow dama am ay mbañi rus mais naar mës na ma def loo xamante ni sama borom kër teg na ci bëtam parce que sama téléphone la woote jour weeru koor la woon maa ngi préparé di defar ndogu mu def ma loo xam ne ci sama téléphone wone loo xamante ni rafetluwuma ko keroog xaw ma lu ma defee sama ndogu sama borom kër laa mujjee jox téléphone bi ni ko xoola kii li mu def en plus dem naa fu ñuy wax benn marché la Darbu Omar la ñun foofu la ñuy liggéey fa la ñuy jëndee plaqué et tout pour suñu taabal yi ma dem di ko fa jënd benn naar yëkkati xaalis proposé ma loo xamante ni salaamaaleykum suñu mbokk internet yi ginnaaw bi ñu leen nuyoo ziar leen ñu ngi leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax tey ñu ngi nii seen émission retour des immigrants ñu dalal suñu yaay suñu mag suñu xarit suñu lépp nettali nag si làmmiñu borom la dàqee dañ koy bàyyi mu nuyoog askan wi bu baax a baax bisimilah soxna Ami. asalaamaaleykum ginnaaw bu ma nuyoo sama mbokk yi ba pare ma di leen ñaaxaat di leen wax ci wàllum tukki parce que vraiment tukki metti na yàgg na te doy na waar daal. soxna Ami mën nañ la laaj lan nga dund foofu lu la gën a metti ba tax ngay ñaax askan wi pour ñu def attention bu ñuy dem wala ñu xam fi ñu jëm exactement. waaw mën naa leen ko nettali parce que am naa si jaar-jaar. ndax dama fa demoon pour daan sama doole dimbali sama ay njaboot mais am naa fa jaar-jaar yoo xamante ni vraiment doonul loo xamante ni dinaa ko fàtte te lu ma marqué la parce que mën naa ni am na un jour dëkk ba metti lool doy waar ba liggéey bi ñu doon liggéey doxatul après ma ni naa jéem a dugg ci kër naar yi def dugg ci liggéeyu naar yi mais vraiment maa ngi fa doon dajeek ñoo xam ne jàppewul ñu ni ñu jàppe seen bopp ndax yow 6 heures 5 heures et demi ci lan lay yee nga bëgg a tëddaat 1 heure du matin yaa ngi ci bale bi yaa ngi ci fomp bi yaa ngi ci fóot bi gaa machine la ñuy fóotee mais fóot boobu dafa metti parce que yaa ngi yéeg di weer yu metti daal yu metti yoo xamante ni te tamit mën nañ la bañ a bàyyi sax ak loo lekk wala lekk bu baax naar yi daal vraiment seen bopp kase moom lan fa nekkal metti na doo nelaw te ak surtout man sama âge mais bañ a def lu bon bañ a jël yëfi jàmbur bañ a def lu neexul yàlla mais amoon na yu may dugg yoo xam ni sax vraiment duma ko woon mën et puis naar yi mën nañ la jël tey waxaale ak yow benn somme ba ngay yaakaar def sa ay calcul ñu jël loolu teg ko ne parce que nin koy tege ne mooy dañuy ñëw fekk seen kër tilim seeni vaisselle tilim seen lépp tilim mais ñu jël la waxaale ak yow ba nga teg ci sa yaakaar ñu ñëw nga defaral leen lépp raxas seen kër vraiment bomb vitre yi ñu jox la mën nga jël 1 litre vinaigre fompee ko vitre yi sonn daal sonn pare 2 jours ñu fay la benn somme ni la arrêteel doo xam boo leen di laaj lan la ñu ni la waa ça va jeex na xam nga loolu dafa doy waar dafa metti. d'accord Sénégalais yéen a ngi dégg bu ñu waxee ñëpp dañoo bëgg a dem te koo wax toogal mu foog ni da nga soxor wala dala mais comme ñii ñoo fa dem gis nañ liñ fa dund waaw soxna Ami am nañ beneen question tamit ñu lay laaj ñi nga xamante ni ñooy def mbënn mi ñooy dugg ci gaal yi ndax xamante nga kenn koo xamante ni dund na loolu wala gisante nga kenn koo xam dund na loolu lañ bëgg a xam. waaw loolu moom gisante naag ay nit dëkk naag tam ay nit ñu ko def vraiment ñoo xamante ni dañoo fay seen xaalis ba pare tegu ci gaal yi dem ñu retourner leen xam nga ba pare di leen sànni ci dëkk yu sori yoo xam ni du ñu yor paas fekk nangu noon seen passeport nangu noon seen papier yëpp daal du ñu mën a dox ñëw du ñu am paas vraiment ci biir àll bi la ñuy nekk di galérer da nga ci gis ñoo xamante ni ay yax sax da leen di jam ñu ni ñii ñoom li leen jam
maara day taali yaxu nit la parce que am na ñoo xamante ni dem nan fa di dox boobu mais am na ñu ci yàlla génne mais am na ñoo xam ne du leen ci génne parce que tey jii nga sonn xiif mar di nekk ci àll xamoo ban côté ngay aw yow xamoo fi ngay jëm fan la bu yàggee mën nga see loru am na ñu mu arrivé am na ñoo xamante ni lekk nañ seen xaalis ci mbënn mi am na ñu ci dee jamono yooyu passé loolu man foofu la ma fekk boobu maa nga fa ñëwaguma ñooñu bi nu ñëwee tegu ci yoon bi ba pare mais dañ leen doon rey comme ay weñ di leen tiire ñuy daanu vraiment loolu rafetlu wuñu ko te ñaaw na ak tamit képp ku mënta bañ a dem ba mënoo bañ a dem mais na nga dem ci condition yu leer na nga teg sa tànk foo xam na nga xam li ngay def te xam ni tamit doomi gor su demee ba génn ni man dama bëgg a dem pour wuti jom pour sama ay waajur na nga wéet gore wéttaliku gore bu la dara tax a def lu ñaaw. soxna Amy dégg nañ wax ci rafet na loolu te yaakaar naa ne askan wi dinañ ci am njàngat bu baax a baax wéet gore wéttaliku gore foofu point boobu nga laal am na solo trop mais ñu lay laaj yow ginnaaw dem nga am nga expérience foofu ak dund bi nga fa dund nii. fi ma njëkk a jaar dama dem ba kër gi ma nekk noonu man ak xaj bi rek ñoom ñoo nekk foofu xam nga. mais vraiment kooku sax ki yoon na mais benn yaayam moo ñëw créer ma problème jiiñ ma fa ay affaire wax fa loo xamante ni daal moom ndaw si xëy na dafa déglu waajuram mais xam na ni avant waajuram di ñëw man dundewu ma woon noonu ak moom waaw mais xam nga rek waajur moom waajur la te lépp lu mu bëgg rek da nga ciy dox mais xam na ni loolu ko waajuram nettali sax man doxuma ci loolu. bi nga jógee foofu fan nga demaat. bi ma jógee tamit ci kër googu noonu encore demaat naa beneen kër. kër googu tamit même chose bi ma demee 2 jours laa fa def fekk na këram taq na comme noonu comme dab rek moom tamit mu jël ma utiliser ma def ma yëpp fay ma benn somme boo xam ne mënuma ci lekk sax 2 jours après nag mu ne ma arrêté léegi fekk man ak sama borom kër ñoo nekkoon léegi ñu yor benn table foofu plaqué nekk ci daal di ci jàppandiku mais des fois da ngay xëy doo soqeeku sax parce que taw bi sedd bi vraiment metti ba des fois am na jour boo xam tam je me rappelle maa ngi koy fàttaliku maa ngi dem ci sama benn xaritu naar boo sama client la woon dama doon létt ay doomam dama dem parce que boobu maa ngi jànkuwanteeg loo xamante ni metti na mënuma ko wax ci kii bi mais moom laa mujjee dem mu yëkkati benn somme sax may ma ko waaw. dégg na ne léegi nga wax dafa am benn mot boo souligné si wax bi ma bëgg mot boobu mu leer parce que da nga ni naar yi duñu utiliser mais utiliser comme nan lañ leen doon utiliser. waaw par exemple boo gisee ma ni moo utiliser comme tey jii ki waxanteeg yow ni la dama lay jël weer defu ko fekk këram tilim na vaisselle am et tout xam nga ñëw tey jii benn jour moom la lay génneel vaisselle yoo xamante ni mën nga koo raxas 3 heures de temps wala 4 heures de temps yaa ngi jóge foofu dem ci toilette yi jóge foofu dugg ci néeg yi cour bi et tout xam nga loolu nga defal ko nit ba pare journée boobu tey bu la ko doon fay moom du ko defee noonu moom day ñëw pour waxaale la ko benn weer bu ko defee soo ko defaralee loolu ba pare mu génne ci jour bi nga xam ne moom nga liggéey wala 2 jours yi nga xam ne moom nga liggéey ci mois bi moom mu fay la ko parce que loolu utiliser nit la parce que tas nga yaakaar utiliser nga ko ndax kooku ci jour boobu rek liggéeyloo ko nga ko ba mu sonn nga jàppaloo ko confiance pour moom war na tëdd noppaliku beneen yoon lii mais defuloo ko yow da nga def la liggéeyal sa kër ba mu yegg nga pare fay ko li nga xamante ni ci weer bi mooy 2 jours yooyu loolu ni ma ko mën a tuddee mooy utiliser loolu moo tax ma wax la moo utiliser boobu waaw. d'accord wax ci leer na soxna si mais am nañ beneen question tamit mooy ñi nga xamante ni ay xale yu jigéen lañ nekk foofu ak liñ fay dundee parfois da ngay dégg ay rumeur xale yu jigéen yi lii xale yu jigéen yi laa yow mi nga xamante ni dem nga foofu dëkk nga ak ñoom mën naa wax loolu yow la ñuy laaj na nga gisee jigéen ñi nga xamante ni dañoo bàyyi Sénégal dem foofu naka lañ fay dundee. waa dëgg la loolu moom dëgg la parce que am na fa jigéen ñoo xam ne waaw
na ma yàlla jéggal ñu safaanu la mais foo gis ku baax gis nga fa ku safaanu jigéen ñooñu nag ñun yàlla dafa def dañoo bokk foo xamante ni ñu baax meññ ñu bàyyi suñu njaboot bàyyi suñu ay borom kër dem ba tax na loolu duñu ci bokk loolu nag am na fa moom parce que ci ñoom ci ñoom ñi koy def moo gën a yomb ci ñoom moo gën a neex ci ñoom moo gën a gaaw ci ñoom parce que ñoom dañuy dañuy préférer def liggéey boobu mais nag dafa am ñoo xamante ni bokk nañ foo xamante ni liggéey boobu bu leen ci naree fekk te xam ni moo ci des ba ñoo ci des ñu dolli ñoom seen cosaan fi ñu jóge woon ndax foo nekk te defoo fa safaan waxoo ko fa ba am 40 ans 50 ans kon doo dem feneen mu di la changer xëy na ñooñu loolu day seen jikko te yàlla na leen ci yàlla jële xëy na jikko boobu ñu jikkoo bay def loo xam ni safaan la ndax am na fa nag soxna si loolu moom bari na fa am na fa vraiment muy góor ñi muy jigéen parce que bon ba yomb na fa torop bu dee wàllu tey ji drogue bi fa la gën a yombee bu dee wàllu safaanu gi ci jigéen ñi fa la gën a yombee man mii di wax ak yow dama am ay mbañi rus mais naar mës na ma def loo xamante ni sama borom kër teg na ci bëtam parce que sama téléphone la woote weeru koor la woon maa ngi préparé di defar ndogu mu def ma loo xam ne ci sama téléphone wone loo xamante ni rafetluwuma ko keroog xaw ma lu ma defee sama ndogu sama borom kër laa mujjee jox téléphone bi ni ko xoola kii li mu def en plus dem naa fu ñuy wax benn marché la Darbu Omar la ñun foofu la ñuy liggéey fa la ñuy jëndee plaqué et tout pour suñ taabal yi ma dem di ko fa jënd benn naar yëkkati xaalis proposé ma loo xamante ni yaroowuma ko te duma ko màgge te ñaanuma yàlla def ko ma am gañi sama dërëm bi moo ma gëneel may jël sama xaalis ma jël sama njaboot gi di leen jox alal ju salte proposé na ma lool depuis boobu ba avant may jóge Maroc ba tey dama dem ba kooku nekkatul sama client dootuma kiyee ci moom waaw kii safaan ba moom bari na fa soxna mi kàddu gi rafet na fi mu ne nag ñu ngi ci mujjantelu émission bi ñu ngi bëgg a tëj suñu émission ba beneen yoon soxna mi ñu lay laaj ci ñi nga xamante ni pare nañ pour dem Maroc gàddu seen sac pour dem inauguré ji wala pour dem Europe wala ñi nga xamante ni dañoo takk seen bagage pour ñibbisiwaat Sénégal ñooñu lan nga xam si ñoom ak lan nga leen di conseiller. waa li may ñaax ñi nga xam ni dañoo préparé wu pour dem li ma leen di xamal mooy comme ni ma leen ko waxee woon rek si sunu njëlbeenu émission nañu takk seen digg am jom te nu ñu melul woon ci seen dëkk bi bu ñu dem di ko fa mel bu leen fëkk yóbbu bu leen xaalis bu salte yóbbu bu leen dara loo xamante ni dañ leen koy ŋàññe yóbbu comme que dem nañ ba mënuñoo toog parce que nag am na loo xam ni soo ko sababloo fii te nekk ci yàlla mën na la dimbali mais comme que ñoom seen xel tukki moom moo ci nekk nañu góorgóorlu maa ngi leen di ñaaxaat ni leen nanu maytu tamit gaal yi parce que gaal yi ñi ciy dee moo ëpp fukki yoon ñi ciy tekkee te nag bëgg a tekkil sa ndey ba lor sa ndey loolu kenn sant ko kenn nañu dem ci yoon bu leer ñi nga xamante ni tamit ñoo bëgg a tukki ñoo bëgg a ñibbisi jom mooy tukki mais fulla mooy ñibbi soo demee ci lëf ba gisatoo ci sa bopp am nga droit nga ñibbisi peut-être boo demee ci consulat bi wala nga jaar fi nga ko war a jaar wala say mbokk dajaleel la paas nga ñibbisi jom mooy tukki mais fulla mooy ñibbisi te dem dellu si gàcce nekku ci dem kay yàq sa bopp la gàcce nekk loolu daal laa leen di ñaax. fulla mooy tukki mais jom mooy dellu si ñu ngi lay gërëm si suñu émission di wax ni ubbil nañ ñëpp suñuy porte ku bëgg rek mën nga ñëw woote suñu caméraman bu sell boobu di Abdoulaye Niang ñu koy gërëm di ko ziar donc wax ji xam naa du bari beneen émission lay doon si seen émission retour des immigrants ñu wax leneen def yeneen génne yeneen secret yoo xamante ni sénégalais yi xamuñu ko woon merci beaucoup à la prochaine.